Modou dañ dem ci Omar Youm te deesuwaat Omar Youm yëkkati nay kàddu daal wane ni gars ñi am nañ ab liste maanaam daal ciblé nañ ay sénégalais yoo xam ne ca nguur gee lañ nekkoon jàpp ni règlement de compte gi Karim di wër di wax moo ne ci ñoom Omar Youm deesuwaat. de ma petite expérience. comme li ma wax léegi. am na loo xam ne mun nañ ko moytu. c'est-à-dire que nit doo ko topp ba mu sës. wala boo koy def bokk nga war ko teg ci ay firnde yu leer ak yu dëgër. c'est pas parce que Amadou Ba a été ministre des finances de Macky Sall premier ministre et cetera que bon dañu am liste parce que li ma dégg mooy te yow dégg nga ko dañu am liste boo xam ne xaw ma 162 personnes xaw ma 164 personnes ou xaw ma xam nga loolu moo nekkul d'abord lu gën a préoccupant. loolu gouvernement yoonam newu ci. mooy liste bi Macky Sall amoon bi muy doog non mais dama bëgg a wax ne loolu. man aussi dama lay fàttali liste dama bëgg a wax ne 25 personnes ma ne dama bëgg a wax ne yoon dama lay fàttali liste boobu rek. waaw moo tax ma ne la même bu doon am na taw Macky Sall c'est pas mais dama normal. lay fàttali rek. c'est pas normal c'est pas normal. voilà man c'est pas fàttewu ma ko normal. ñi seetaan tam je fàttewu dis c'est pas normal. la liste là. c'est pas normal. c'est pas normal. que nga war a toog ci sa salon. ciblé Pape Ngagne Ndiaye Oumar Youm Massamba Ndiaye Mademba Ndiaye Massamba Ndiaye nañ leen utal ay problème dañ leen war a dem kaso wala dañ leen war a atte wala dañ leen war a toroxal. loolu jaaduwul ci république. loolu aussi du liggéey gouvernement. c'est-à-dire fii am nañ ay organes de contrôle yoo xam ne ñu ngi fi. ñu ci bari ci yooyu lañ sukkandiku rapport yooyu lañ mais sukkandiku. bu dee loolu la. dafa am jeexital kañ lañ def rapport yooyu. bari na. waaw non c'est-à-dire bu ñu ko defee ça fait 3 ans 4 ans 5 ans ñu andi ko man pour man la meilleure manière c'est que wane na ñi ils sont pas crédibles parce que CENTIF rapport am mënul toog di xaar pour revenir sur le cas de Farba Ngom décembre la ñu transféré procureur général rapport CENTIF mais lan moo leen tere rapport boobu ban date la ça date de quand parce que bu dee rapport bi dafa daté 2023 2022 c'est pas crédible c'est-à-dire man mais parce que yow boo defee sa rapport ba pare loolu ci nga ciy xaar Macky Sall alors que CENTIF loi bi daf ko ne amul kenn ku nekk ci sa kaw ña fa nekk dañ leen protéger mënoo tëb rek changer leen ensuite je pense que c'est des citoyens c'est des Sénégalais qui aiment par-dessus tout le Sénégal mi ngi noonu Omar Youm ca APR mu ñoom nag dafa mel ni gaañ yi bi rapport yi dee xeeñ jëm ci wàllum génn daal Assane dañoo yebalaat yeneen équipe yu génn pour communiquer ak Sénégalais yi moo tax moom bi mu génnee moom li nar a génn xawma lan la nag waaye daal ñoom teg nañ ko ci gars yi dañoo ciblé ay nit am ak ñoom ay règlement de compte fas yéene jëflante ak moom te pourtant bi affaire yi amee ba léegi li Sénégal yëpp gis daal mooy dafa mel ni état bi communiqué wul ci li xew maanaam daray politique amu ci dañoo bàyyi justice yi def liggéeyam. waaw loolu mooy problème bi xam nga son bu lii du yoon. Youm li mu wax dëgg la. lan dëgg la. lii Youm wax. ayca bismillah. mënuñu laa dénk am réew. am ñu fi nekk. ñoom ñu fi nekk ñoom ñu jàpp ni dañoo def dara. ñoom ñu jàpp ni. ñoom ñu jàpp ni def nañ dara. yow mi leen war a saytu waxoo leen dara. xamuguñ lu xew. te war a xam li xew. mooy que ni man jabar ja faaw nga wax. waaw ndax jamono Ismaïla Madior ak ñooñu ngañ ga lay na din daan génn wax. waaw bu ko defee ñi ñuy waxal xam. xam nga nit ñi Sénégal yi xam ni ñii ñi ngi si kaw nii kii ci la ñu xam ñan ñoo jël. mais ñii moom waxuñu. ñii waxuñu léeg-léeg ñu naan li war a génn bu génnee te tudd ñu turu kenn. grand théâtre ba Ousmane Sonko naan lii ba léegi nii tudd ñu turu kenn. léegi loolu da ngay am problème. waaw ki mënoo dem fenn communication bi dafa métti. dañoo war a wax ni Youm. waaw ci la. waaw. kii ci la. bu ko defee seen nit jóg seen bis la ñu xaar bu ko defee ñu mën a génn kii. waaw. mais yaa ngi toog léeg-léeg ñu tegal la añ ngay añ ba yàgg añ bi saf saa bu ab xiif di la bëgg a rey ndax lan lii di ñëw xamoo lan la ba xam ci nga wala doo ci. li war a génn. waaw kon il faut que ñu leeral leen ñan ñoo ci bokk. mais parce que de politique Assane moo tax. mais nañ si dugal politique. ah pourquoi. non ndax ñëpp xam. mais justice la non justice la mais il faut que ñuy leeral ñoom it nañ def communiqué nii tey jii bu ñu ñëwoon Youm ci la mu mën a génn daal di leeral ni leen man du ma ci ndax man nangam mais fi mu nekk ni ñu bàyyi noonu si biir kenn xamul ci nga wala doo ci. te nee na liste waaye waxuñu liste bi de. nee na gars yi am nañ seen liste mais ba léegi waxuñu liste. waaw gars yi leen ko wax gars yi naan liste bi war a génn bu génnee léegi yow xamuma ba xam yaa ngi ca liste ba yaa ngi xamuma ba xam 23 nga wala si yaa ngi 7e position wala 4e position mais yow jàpp nga ne yow yaa ngi sa position ya moom. waaw yaa ngi ci biir. waaw jàpp nga ne yaa nga ci biir. léegi lan moo la ca dugal ak yow it lan lañ la sa jiiñ. lan lañ la sa jiiñ loolay seen problème. kon il faut que maanaam daal ping pong bi ñu soxla la leen état bi jox. waaw état bi nag il faut mu indi ping pong bi teg ndax ñu man see sukkandiku ba xam li xew lan la. di dàggasante ak ñoom. waaw ndax ñu mën a xam lan moo xew ndax fi nit ñi xamaguñ du xew. waaw parce que bu dee fële moom ñaar ba ñett procureur da day génn wax. wala ministre de la justice wax ñëpp daan génn di wax léeg-léeg sax policiers yi génn leeral. booy yi dëkk bokkuñu si ñun joxe hélas ñu ne di ñaanal jàmm sonnoon nañ loolu policiers yi ak ñoo baax
dégg nga ko li mbàgg dina wala defaat dugal na benn kii dugal na ku ñëwaat tëjee ko raayal leen jox leen benn raay bu sedd waaw day foofu mais yum moom daawul génn lu bari moom man loolu ma ci jaaxal yum waaye lii mu gis nii la xamul fu mu jëm waaw jàppoon ne dañ leen a génne loo bouton la bu ñuy bës rek non génne loo wuñ la kenn ku nekk sa bopp nga génnal waaw bu leen leeroon ni bokkuñu seen yoon nekku duñ défendre kenn sa tudd ci affaire yi gis nga tey jii moom bu ko leeroon ni bokku ci yàlla xam ne du génn xalaatut nekk fi défendre kenn boppam doy na ko sëkk waaw gaa yi jàppalante wuñ duñ dimbalante de gaa yi fi nekkoon nii biñ fi nekkee xam nga dawuñu dimbali kenn waaw noonu lañ mel duñ dimbalante de kon ñu génn ay cible la ku génn ku ne sa bopp ngay jéem a xool ba xam ci nga wala ne bu génnee tey jii kenn bind benn texte ni ko yow xaaral sa bis a ngi ñëw lañ la dénkoon sa nangam ba bu ko defee nga mu préparé wu psychologiquement voilà mën a dem wuti ndomba ku 3 gaw alaaji